sëñ Cheikh na pàkk bi di Xelkom Serigne Saliou 86 la njëkk a xam barab bi ni mu demee mooy forêt bii nga xam ne forêt classée la boo xam ne tubaab yi fi nekkoon muy colonialiste yi ñoo ko daggoon 1937 jàppe woon ko suuf soo xam ne dañ koy sàmm di ko aar kenn du dagg garab kenn du rey rab yi kenn du fi bay kenn du fi def dara kon loolu jiitu na Sénégal dem indépendance bi Sénégal amee indépendance gouvernement yi fi jaar muy Senghor Abdou Diouf ñoom ñëpp dañ doon wëyal loolu Serigne Saliou ba mu njëkkee laaj suufu Xelkom lettre ba mu bindoon amul sax tontu wuñ ko ci sax ba mujj mu dem ci ay kilifaam te bokkoon na ca Cheikh Abdoul Ahad mi fi nekkaloon Serigne Touba wax ko Serigne Abdoul Ahad ne ko suuf soosu ci jamono Serigne Modou Moustapha bëggaloon na ma ci waaye dañ koo ñimatu woon a dagg dañ maa daggal ca ginnaaw muy Daaru Salaam bukki barge gi nga xam ne moo sësoo Xelkom ñoo digaloo ñoo frontière am mënuñu koo may Xelkom waaye dañ koo may ci fis Xelkom moom Serigne Abdoul Ahad ci jamono yooyu te boobu Serigne Saliou lay waxal Serigne Saliou ne ko man kañ damaa bëgg rek nga ñaanal ma ndax boo ma ñaanalee dinaa ci jot loolu moo Serigne Abdoul Ahad dafa def Serigne Abdoul Ahad aal Serigne Abdoul Ahad dafa dindi kaala gi ëmb ko nii ci loxoom téye ko ne ko yow loo bëgg sa baay def ko ne ko yow loo bëgg sa baay def ko Serigne Saliou ne ko alhamdulilah 86 ba 91 mu yeesalaat ñaan googu dëgg-dëgg Abdou Diouf moo ko jox waaye du ma ne dafa xam Serigne Saliou door ko jox bi mu ko koy jox sa xamul Serigne Saliou li ma jublu ci xamul Serigne Saliou mooy waxuma ne xamul ne mooy xalif général de Mouride wala Saliou la tudd waaye bi muy bàyyi réew mi 2000 xam-xam ba mu yóbbaale Serigne Saliou ba ko Serigne Saliou laaj suuf si xamee ko woon noonu moom Abdou Diouf waaye nag day borom tawféex Abdou Diouf day borom tawféex ndax man fi ma teg tawféexam dëgg sax mooy dañoo dem ba beneen état nekk fi sëñ bi am leneen lu mu soxlawaat ñu jox ko ba noppi téyewaat ko bi sëñ Saliou bëggee laaj lu tax ñu bëgg koo téye lañ ko lay mooy loolu kat buñ ko defee ñii nangam ñii nangam ak ñii nangam ma dégg sëñ Saliou daan ne salaaw day loolu xel ko ma ko ëpp moo ko gën a yàgg te Abdou Diouf jox na ma ko te dara fekku ci ma xam ne la may demaat bay tuddaat aw turam fu mu nekkul loolu lépp taw féex la te daf koo jox ba noppi daat koy defal tëli bu bàyyi koo Kolobaan ba biir Xelkom daan na ko nag lii moom yoonu tool rek la yoonu tool laa la ko defaree Abdou Diouf borom taw féex la waaye ba muy jox sëñ Saliou suuf si booba xamul sëñ Saliou dafa fekk ne digub sëñ Saliou la bu ko yàlla joxoon mu war a jot rek faaw day jot sëriñ Saliou yoon woowu ba muy bind leetar jaaralewul leetar ba fa mu ko jaarale woon daf koo bind mu jaar fi doxalinu état war a jaar ci préfet jaar ci préfet jaar ci gouverneur dem ba ci ministre de l'intérieur dem ba premier ministre dem ba ci président de la république ñépp xam ne ab sénégalais moo soxla dara ci am réewam du sax doomi Sëñ Tuubaa moo soxla dara wala xalifa général des mourides moo soxla dara waaye ab sénégalais moo soxla dara ndax ab sénégalais moo soxla dara moo tax mu jaarale ko ci sous préfet ba egg ci premier ministre su jëfandikoo woon xalifa général des mourides wala doomi Sëñ Tuubaa laa kon da koy jël teg ko ci loxol président état dara du ko réer bi Abdou Diouf jotee ci lettre bi xam na ne mosoon na koo bind lettre waaye tontuwuñ ko ci dara waaye bii nag dafa mel ne yàlla moom da koo dimbali ba mënu ko woon bañ 46 000 hectares la waaye Abdou Diouf bi mu koy njëkk a jox 18 000 hectares la ko njëkk a jox sëñ Saliou bi mu gisee këyit bi dafa ne boo demee ngeen wax ko de ko li may laaj ëpp na lii fi ma bëgg bokkut ak fii ndax fi mu ma may munta bay ndax suufu xeer la te man damay bay Abdou Diouf nag ci wax jooju la tàmbalee lijjanti kan mooy sëñ Saliou
xam gi mu ko xam dëgg ba moom ci boppam Abdou Diouf moo xam ne sëñ Saliou bu bindoon ci politique université yi gën a mag ci àdduna dañ ko fay jàngale ndax xam gu mu xam àdduna ak xam gu mu xam politique ci la gëstu lu sëñ Saliou fu mu xamee suuf si ndax dafaa dem ndax suuf sa dañ koy bay ndax dañ faa mas a jox nit waaye yooyu yëpp nekku ci mu yokk ko ba mu mat 45 000 hectares lam ca bàyyi woon boo doxee ni tuuti ca kaw da nga ko gis fi mu ne boo fa gasoon xeer bu weex tàll nga fay fekk boo xam ne mënut a bay te sëñ Saliou fa mu toog Touba la toog xam ne fii dafa am xeer bu mënut a bay ñu jox ko suuf si mu jot ci këyit yi gis ne turam moo ci nekk 46 000 hectares ëppoon na ko sax 46 000 hectares yi ëppoon na waaye moom ci baaxam ci yërmandeem la ko Abdou Diouf joxoon dafa ëmbaale woon foraasu Xelkom bii ngeen di dégg mu ne bu jëlee lépp pël yi dootuñu mën a root si ci biir suuf si kon wet gu nekk nañ fi dagg ñaari kilomètre bàyyee leen ko mu nekk seen urum ñu ciy rëg yóbbaale forage bi loolu ci yërmandeem la su ngeen gisee carte Xelkom bi sax loolu mu daggoon da ciy feeñ da ngeen gis ni mu ci feeñee ba mu jotee kayit mu wax ne alhamdulilahi maa ngi sant yàlla ci suuf soo xam ne dinaa ci mën a jariñ jaam ñi ni ma ko bëgge mooy li ma waxoon léegi nag noonu la def ba jot ci suuf si 91 fekk muy door a nekk xalif général de Mouride